bés bii ñu jëm benn yoon lay am ci at mi bu la yàlla dimbalee ba nga woor ko non seulement dina la jéggal bàkkaar yi nga def ci at bii passé waaye at mi ñu jëm aussi dina la ko jéggal. admettons benn nit bii def ñetti bàkkaar bés bu yàlla sàkk ci at bi dina def lu war a tolloog 1095 bàkkaar maanaam junniy bàkkaar yu tegal juróom-ñeent ak juróom. ci ñaari at yi dina def lu war a tolloog 2190 bàkkaar ñaari junniy bàkkaar ak téeméer ak juróom-ñeent fukk. ak bés bii ñu jëm ñii bésu arafa am nga possibilité effacer bàkkaar yooyu yëpp. mais avant ñuy commencer maa ngi sàkku ci yow nga partager vidéo bi comme ça képp ki jullit daal di si jot di si mun jëriñu. mun nga bind en commentaire sallallahu ala muhammad ñu ñaanlee ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. bu loolu yëpp weesoo fal nabda. lan mooy bésu arafa bés la boo xamante ni jullit yi nga xamante ni dañoo aji màkka dañuy dem taxawee ko dañuy dem si benn montagne bu ñuy tuddee jabalu arafa ñoom ñëpp ñu taxaw fa ak seen yére yu weex di kennal yàlla di ko màggal di ko ñaan taxaw suba ba ngoon. taxaw boobu nag ñuy taxaw si montagne bii di arafa moo tax ñu tuddee ko bésu arafa. kañ la bésu arafa bésu arafa mooy nekk juróom-ñeenteelu fan ci weeru tabaski ci at bu nekk. ci at bii ñu nekk mi 2026 mu ngi war a tolloog le 26 mai incha allah yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm. bésu arafa nag nekk bés bu bëri njëriñ ci képp ki jullit li ko waral Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ñuy xamal ci xadis ni amul benn bés bu yàlla ëpp lu muy goreel ay nit ci safara lu dul bésu arafa. ma min yawmin aksara min an ya'tiqa allahu fiihi abdan min annaari min yawmin arafa. waaye bés la boo xamante ni comme ni ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxee bépp jullit bu ko woor yàlla jéggal la sa bàkkaar yi passé si at bi waaye at bi di ñëw bàkkaar yi nga defagul sax mu jéggal la ko. léegi nag mu des ban ñaan moo gën ñu ñaan ko ci bésu arafa. bi ñu ko laajee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa ni ñaan bi gën mooy laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lahu lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. kon nag bés la bu màgg boo xamante ni yàlla da koo fonk waaye bés la bu màgg boo xamante ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na si ay njëriñ yu baree bari. kon nag lu ci waay mën ci jaamu yàlla na ko def moo xam woor la tudd yàlla jàng alquran wala sax julli. pour képp koo xamante ni nag bëgg nga ko woor te mënoo ko moo xam soxna yi nga xamante ni dañuy indisposé wala ñi nga xamante ni dañoo feebar nañu xam ne yàlla buur bu baax la te yéene rek lay fay te yàlla na yàlla fay kenn ku nekk yéeneem. di sàkk nga partager vidéo bi comme ça képp ki jullit daal di si jot di si mun jëriñu yàlla defal la tiyaaba bi defal ñu ko waaye defal ko képp ki jullit incha allah kon fi salam.